asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen dalalaat ci kër gi fas yéene ñëwaat ak yéen ci beneen leçon comme ni ñu koy defee saa su ne chaque vendredi ak lundi tey dañuy ñëw ci leçon bi nga xam ne moo mujj ci chapitre bi maanaam xët wi leçon bi moo koy tëj bu ko defee ëllëg ñu tàmbaliwaat beneen leçon bu beneen chapitre bu bees xam nga waaye balaa ñu ciy dugg tamit li ma leen di ñaan rek di leen ñaax mooy bu leen bàyyi leçon yi nga xam ne jàlloon na ngeen nekk ci da ngeen di à chaque fois da ngeen war nekk di ci di ko nafar di ci bamtu di ko jéem a utiliser si wax bu ngeen amee xarit yoo xam ne mën ngeen waxtaan ak ñoom ngeen utiliser ko bu fekkee ne am na par exemple comment dirais-je musiciens yoo xam ne neex nañ leen si en espagnol ngeen di ko déglu wala film di ko seetaan en espagnol yooyu yëpp da lay permettre ngay tàggat sa bopp ci déglu bi ak wax bi parce que comme ni ma koy faral di waxee langue da nga ko war di wax te loo xam ne tàmmoo ko di wax boo ko bëggee jekki rek wax day metti xam nga comme mu ngi mel ne comme ni mu koy waxee rek muscle la booy def exercice day gën a nekk en forme moom même chose langue bi tamit muscle la rek da nga koy pratiquer di ko kii day dem ba nekk ci yow saa yoo ko bëggee wax mu ñëw kon tey leçon bi mu ngi jëm ci wàllum tàggatoo comme boo dajeek nit xam nga ngeen waxtaan xamante nuyoonte wax ci jëm comment dirais-je jëm ci sa liggéey ngeen waxtaan ci looy def ak loolu def xam nga yu demee noonu lu bëri daal ba ngeen xamante ba pare yoon la balaa ngay dem nga tàggatoog moom xam nga doo jekki rek nuyoog nit xamanteeg nit ba pare jekki rek daal di wane gannaaw dem non il faut am baat yoo xam ne wala baat yu gàtt la ay expression yu gàtt la yoo xam ne moom lañ koy jëfandikoo pour tàggatoo waaw mais yu am solo la tamit dafa baax ci kuy jàng mu xam ko waaw kon bi ci njëkk mooy adios dañ koy wax ci espagnol lu bëree bëri adios mën ngaa nekk ak say xarit sa après nga dem nga ne adios bokkul ak signification par exemple en français bu ne adieu day mel ne doo gisante waat ak nit ki wala mën ngaa toog lu yàgg du ngeen gisante maanaam daal adieu dafa mel ne lu diis maanaam tàggatoo bu xaw a tiis la parce que yaa ngi naan nit ki waaw mooy loolu xam nga dem nga mais bu dee adios ci espagnol mën naa nekk sax suba ngeen gisante waat wala gannaaw suba xam nga mais yow siñu day wan ki ngay waxal ne yaa ngi koy tàggu xam adios xam nga parce que boo xoolee ci biir baat bi dios mu ngi ci muy yàlla maanaam Dieu en espagnol mooy dios xam nga boo xoolee tamit ci français adieu mooy Dieu tamit mooy yàlla kon mu ngi mel ne saa su ko yàlla dogalaatee rek bañ gisante waat xam nga loolu la fay tekki waaw beneen bi ci topp mooy ciao baatu italien la waaye daanaka langue yëpp koy utiliser boo demee ci français dañ koy utiliser anglais dañ koy utiliser espagnol même allemand même chinois yi sax dañuy wax ciao xam nga ciao italien mooy comme salut mais dañ koy wax tamit pour booy tàggatoo xam nga moo tax daanaka mu siiw léegi ci langue yu bëri dañ koy utiliser di pour boo ne booy tàggatoog nit nga ne ciao xam nga am na tamit ci espagnol yi moom ay baati espagnol la hasta luego boo xoolee ñeenti baat yi di ñëw yëpp hasta la commencé hasta luego hasta pronto hasta mañana hasta viernes hasta mooy ba par exemple su ma nee la hasta luego mooy ba ci kanam xam nga hasta luego ba ci kanam wala ba beneen yoon hasta luego hasta pronto ba léegi nii rek xam nga hasta pronto ba léegi nii rek xam nga ba ci kanam nii ba ci lu yàggul dara hasta pronto hasta mañana mooy ba suba mañana mooy suba hasta mañana ba suba hasta viernes ba aljuma inshallah par exemple tey la aljuma mais maa ngi wax ak benn nit fii sama waay wala dara ñu war a am benn rendez-vous boo xam ne dinañ dajawaat disons lundi bu boobaa du ma wax hasta viernes dama naa hasta lunes parce que lundi lañ war a gisante waat kon dama naa la ba altine hasta lunes wala hasta domingo ba dimanche hasta miércoles ba alxames xam nga yaa xool bis bi nga xam ne moo la arrangé wala bis bi nga xam ne moom mooy dem ak li nga xam ne yow moom nga bëgg exprimer bu boobaa nga utiliser bis boobu kon hasta mooy ba sangam yaa xool boo ciy teg bu dee luego wala pronto wala mañana wala viernes tamit am nañ bu la neexee bu xaw a gën a gudd yooyu noonu que tenga un buen dia maa ngi lii boo ko waxee mooy comme yaa ngi wax nit ki
na yendoog jàmm xam nga na yendoog jàmm nga te nga yendoog jàmm que tenga un buen día xam nga bu boobaa day supposé ne ki ngay waxal maanaam si bëccëg bi la comme heure bii nii par exemple mais bu dee guddi bu boobaa da nga koy changé nga ne que tenga una buena noche parce que munoo nekk ci guddi di souhaiter nit mu am yendoog jàmm non da nga naan mu fanaan ak jàmm bu fekkee ne tamit da ngaa nekk nit ki di nekk ci bëccëg mënoo ko neen ay mu fanaan ak jàmm da nga koy ñaanal mu yendoog jàmm ba pare soog a fanaan kon que tenga un buen día mooy nga yendoog jàmm kon maa ngi dem yendul ak jàmm que tenga un buen día bu dee guddi gi que tenga una buena noche comme ni ma ko waxee que tenga una buena noche. Buena suerte suerte mooy sens maanaam wërsëg buena suerte boo ko tekkee littéralement comme baat yu demee nii mooy comme li ma doon wax rek ci yenn faral di ko wax ci leçon yi am na baat yoo xam ne mënoo ko tekki littéralement mënoo jël ne lii lay tekki ci wolof parce que c'est spécifiquement utilisé ci langue espagnol yi rek ñoom ñoo koy utiliser par exemple si seen langue xam nga baat la boo xam ne ñoom ñoo ko moom seen bopp bu boobaa bu fekkee ne amul si sa langue da ngay seet noo ko mën a traduire dugal ko si sa langue par exemple comme bu ma nee la buena suerte maanaam comme maa ngi lay naan la kon yow nekkal ci jàmm xam nga yu demee noonu laa la bëgg a wax mais suerte ñu xam ne moom mooy sens xam nga wërsëg xam nga buena suerte maanaam buena mooy lu baax wërsëg bu baax par exemple loolu wolof du ko wax buy tàggoo kon boo ko tekkee littéralement amul sens mais buena suerte maanaam xeetu tàggoo la di tàggatoog nit ki di ko ñaanal mu nekk ci jàmm. Cuidar mooy verbe cuidar mooy ngay toppatoo dara xam nga cuidar alguien mooy toppatoo nit xam nga cuida tu hijo mooy toppatoo sa doom cuida el carro toppatoo oto bi cuida tu salud toppatool sa wér-gi-yaram kon bu ma nee la cuidate mooy toppatool sa bopp maanaam maa ngi dem waaye kon waxtaan nañ ba pare ma ne la waa kon mama comme ni ma wax sànq rek amul noo ko mën a traduire si wolof parce que du ñuy faral di tàggatoo noonu naan la kon maa ngi dem waaye toppatool sa bopp non peut-être mën na nekk am na ñu koy utiliser mais du doon loo xam ne c'est de manière générale comme ni nga ko mën a déggee lu bëri ci espagnol comme su ma nee la cuidate mooy comme kon kat mu ngi noonu nekkal ci jàmm yow tamit mën naa ni ñu ko tekkee noonu wala toppatool sa bopp comme ni mu ko mën a traduire littéralement. Cuídense también moom moo bële ñooyam rek li leen wutale mooy bu dee cuidate yow dong lay waxal bu ba dee dama ne cuídense mooy ñaar jëm kaw ñi may waxal ñu bëri lañ ma ñaar minimum ñaari nit lañ xam nga cuídense kon ñaar ñooñu laay waxal cuídense kon bu dee ñaar jëm kaw cuídense ngay wax bu dee benn comme nit ki nga jàkkaarloo nga ne ko cuídate kon mu ngi noonu muy baat yoo xam ne gudd ñu lool waaye am na solo lool parce que tamit nit bu ngeen xamante ba ngay dem war na yoon la ngeen tàggatoo kon damay ñëw rek baamtuwaat ko ci espagnol sans pour autant def ci benn nu ma ko mën a benn explication ci wolof dama koy wax rek espagnol après bu permettre la comme boo jàngee ba pare nga di ko déglu pour mu mën a toog ci sa bopp. Adiós, chao, hasta luego, hasta pronto, hasta mañana, hasta viernes, que tenga un buen día, que tenga una buena noche, buena suerte, cuídate. Cuídense. Voilà kon sama gars yi mu ngi noonu kon maa ngi leen dox dig daje rek beneen yoon ñu tàmbali beneen xët incha allah bu boobaa xët boobu nag buñ ko jeexalee ci la ñuy def maanaam benn genre tàggatu wala benn genre nafar boo xam ne liñ jàngoon lépp incha allah dinañ ci xoolaat xam nga bu ko defee képp koo xam ne am nga ci jafe-jafe wala am nga foo xam ne kiiwul rek maanaam nañ ko waxee nii maanaam képp koo xam ne li nga jot a jàng rek xam nga ñu mettre ko en pratique bu ko defee ñu nafar bu baax a baax waaw ñu jàppe ko noonu kon ku ci am erreur wala ku ci am loo xam ne leerul sa bopp wala question bu ko defee bu boobu ba ñu ko laaj incha allah dinañ ci indi leeral yu baax a baax jërë ngeen jëf